di am mbégte di dalal Serigne Alioune Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah sami. sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee nekk feebar bu tudd syphilis tubaab olof di ko sopisse. ñu bëggoon nga waxtaanee si. waaw xam nga sopisse dafa doon feebar joo xam ne dafa doy waar. waaye nag balaa dara xew dafa am lu ma la ci may ndax bëri na góor yu mu sonal ndeysaan benn gone gu góor gu baax ndeysaan dafa doon ñëw kër ga ku baax la ndeysaan nit ñi dañ ko cee nax ma ne ko man sax duma la fayeeku ndem sëriñ si dañ laa xaw a rey duma la fayeeku dama la koy faj ba noppi jàngal la secret bi waaw ma faj ko jàngal ko secret bi na ko lii pour ku ko amati ndax dama koo yërëm te dafa ñëw fajaguma ko sax mu ne ma man bëggoon laa gis moo waral ma siyaaree la nangam gi dégg nga ma ne ko léegi ndem danga maa siyaaree loo xam ne di daanaka buñ la doon fayeeku sax si faj duñ la ko laaj ndax lu doy nii te nee nga lu ma la ko fa laaj it lu ma la facturé nga fay ko dama la faj jàngal la secret bi dama ko faj jàngal ko secret bi waaw dina am nag tey lu ma la si may loo xam ni yéeme na gu yéeme goo xam ne ku ko jëfandikoo da nga ci gis loo xam ne dana la mujj gi ëlëm saw xel képp koo xam ne ut nga xandeeru gent lu garaaw laa lay wax lii du xam-xamu gone bàkki Sëñ Tuubaa mag ñi yàlla na nañu yàlla fayal ndeysaan bés damaa mës a sëgg ci mbindu mag ñi xool muy 3 heures jàpp 4 heures ay 3 heures ay 30 wala yu teg sama xol bi dafa sedd ba noppi fees ndax mag ñi daal yar na lañ ñu yàlla fayal amiin ndax mënuñ leen a def dara ndax dañ leen a ameel bor boo xam ni man de mënuma leen a fay moom ndax ameel naa leen bor boo xam ni mënuma leen koo fay waaw ku ut xandeeru gént xandeer mooy ndaalu toj ci gént mooy dëkk bu kenn bu ñëpp gàddaay dëkkatuñu mooy gént mooy xandeeru gént ku ut nga tàngal ko ba mu tàng nga taxaw nga saw ci saa yi bii génnee deret soo piis beneen bi yéexal saw mi sax bu nekkoon nit boobu day dañ ba set wecc dégg nga te it na nit ñi maytu jigéen tollu fenn ci gis deret ñuy ànd ak moom dégg nga yooyu dafay indi feebar boobu dégg nga day indi jafe-jafe si loolu ci góor te it moo koy defit lu ëpp am ñoo xam ne nag infection la ñuy amee ñoom problème boobu wala seen soxna amee ko ñu ànd ak moom moo leen koy def dégg nga waaye képp koo xam ne ut nga xandeeru gént tàngal ko ba mu tàng nga tuur ci ndox si kaw xandeeru gént bi nag doon junni feebar laa la wax ci awra soosu mooy set na ba set picc lu yéeme laa lay wax nii képp koo xam ne jël nga mbuttum kewal nga saaf bu garaaw laa lay waxaat nii mag ñi yàlla na leen amiin ñoo baax léegi képp koo xam ne dangaa ut mbëttum kewal nga baxal ko ba mu baax da ngay ut tuuti rek nga def ko ci baraada bu ndaw nga baxal ko ba mu baax nga segg ko naan ci kaas suba kaas ngoon wallahi fi mu taxaw tëw a saw ki nga xam ne dafa am problème mu tëw a saw fi mu taxaw bu xefee fa lay saw ay tànkam mooy bi ngay dem hôpital ñu roof raakol boobu noonu di xëcc ci ndox mi waaw fi mu taxaw lay saw tànkam lu garaaw laa lay wax nii mbuttum kéwal moom nga jël ko baxal ko di ko naan loolu docteur yi nañ koy jëfandikoo moo gën ñuy balancer nit ki raakol fu mu dem ànd ak buus wi waaye ndeysaan dama ko doon faj leneen nag laa ko doon faj moom nag liggéey bi ay waaye du lépp la ñu mën a wax waaw ñoo ko def waaye affaire miraas sax moo tax wallahi ba li ma mag mi waxoon ne ma baayam ba muy dee dana woon kër gi bu ko kenn miraas ma ne yow mi jibal sa waxu baay jooju yow tiriyaa nga
lu rëy laa ko wax de yow mi jiwal sa waxu bàyyi jooju yow moom tëliyaa nga ki miraas amatul sago yow bul ne sax fii lañ may suul yow bu ñu gasoot aw pax sax sànni la ci bul waxati ki dee yow boo deewee amatoo choix moo tax kuy dund defal lu baax ku dee amatoo choix ay bul jaay kër géeg bu leen doon soxna yeeg loolu yëpp jaru ci dafay soxoree sax doon ni rek de da ngay soxna nag waaw waaye di dund naan ku doon sama soxna da ngay dee wala may lay feeñ wéq la nga fa safaari damm nga dee di jaay loolu jaru ko ci ku dee moom amatoo choix ma ne ko yéen bàyyi ba mu deewee lu mu wax lu mu rëy sariya bu ñëwee daf koy wedd te sariya dana nañ leen ko miraas waxu yàlla du fanaan ginnaaw kër yàlla mag ñëpp te kuy mag moo la def mu mag dégg te waxam du fanaan ginnaaw kër moo tax képp koo xam ne gaañu nga jóge nga fi nañ la miraas ñu séddale alal ji da amul xaaral ma ñëw ndax fa lay mujj ji rek wala lenn noonoo ba faw waaye niñ dëkk ñoom ñëpp ci kër gi nangam ak nangam coow rek ak yaa ma ne la waaw bu ñu mën a gul nekk xale boobu jarul miraas bàyyil bañ dëgër waaw ku mën demal boppam dégg nga wala maye alalu miraas déedéet warul demee noonu sa alalu bàyyi waroo koo maye man de damay gis nit naan bàyyee naa ko samay rakk ak samay mag déedéet sa doon la doon dafa neex man de sama bàyyi ba mu dee am na jàllaabeem bu mu daan sol soo ko gisee léegi sama def mooy bi am tere sa guddi moom laay sol sa guddi moom laa daan sol léegi sax laa ko solatul lu bëri sa guddi moom laa daan sol fiixlu ci man waaw sama yére bàyyi la moom laay sol du ci doxantoog jullee ko yëpp dégg nga nekk ci liggéey sama yére bàyyi la maa ko doon dégg nga yooyu dafa jar di fonk sa alalu bàyyi da nga ko war a fonk bu baax a baax a baax dégg nga ndeysaan benn gone ñëw na fa indi kurusu sëñ Saaliw macha allah kilifa la nag mbàkke ndeysaan kurus boo xam ne sëñ Saaliw moo ko yoroon si loxo moom moo ko doon waaw moo tax ma ne ko gis nga moo tax mbiru doon moo doy waar waaw mu jox ma ko ma siyaar ci wéet la ci ñaanal ko ci ñaanal ci maam Saaliw kon yàlla na ko yàlla jërëm te yokku leeram ci jamono ndaxte ndeysaan damay dégg akasa mu naan mag mu yaru ci sëñ Saaliw rek la ko mënee ma ne ko rawal ndeysaan rawal sëñ Saaliw moo gënoon yaru ñoom nee nañ ci jamono lu ñu xam man magama ko wax nee na mës nañ toog ak moom mu naan nii fi mu sëgg ma ngi mel ni ki nga xam ne dafa toog daal wàccee boppam daal ci misaal ba nga mel ni yaa ngi toog ak sa rakk ñoom ndeysaan mag mi loolu la ma wax kii ma ko wax nag mag la daanaka li ko manqué téeméeri at sax bari neen fi ñu toog mu ni wax ak sëñ Saaliw a ngi nii dégg nga moo tax yooyu dafay jar a bàyyi xel bu baax a baax kon yàlla na yàlla def ci ñun yar amiin def ko ci mbooloo mi jullit mooy ñu xeluk dal ak teey ak it góorgóorlu yàlla nañu yàlla fayal mag ñi dégg nga yooyu baax na lool ci ki nga xam ne dafa amee jafe-jafe saw kon loolu na ko nit ñi di jëfandikoo bu baax ci barke Sëñ Saaliw sax kon xam naa ne comme garabu sopisse bi moom ku ko soxla rek incha allahu rabbi soo demee ba hôpital Yagmar bi nekk fële ca benn bras soo wootee si suñu numéro téléphone yi nekk noonu muy 78 287 25 44 ak 77 853 67 95 ñu jël si la loo ci bëgg loo ci soxla boo ci am rek incha allah soo ñëwee seet sëñ Aliou mu fajal la ko di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di leen ñaan rek bu leen fàtte bés cloche bi ngeen abonné wu